ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. kon sant yàlla wax la jëf la ak nangu ko ci ab xol waaye ni ñuy sant yàlla bala ma ak ñaar yëpp nañ la xeeti sant yi des na ko wax des na ko jëf. boo defee wax ji moom leer na mooy wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith li la yàlla defal nga di ko waxtaane waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xeeti cant yu jàng yi bari yu bokkut première daana def lu ko neex boo ko su doon defee lu ko neex mu sujjóot ñu di ko ci tujjee sujjóotu soppali bi waaye sujjóotu sant di wax ni alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu saalihaat maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ci xéwalam ci la yu baax yëpp di mate bu fekkee dara dafa ñëw neexu ko mel waaw ndax yàlla mooy kenn lépp lu bëgg ndax am na ñu ñëw ci moom jëppalu mu yabal ay juróom-ñaar fukki saxaar pour ñu jàngale alxuraan ñu rey ñëpp juróom-ñaar fukki saxaar ñu rey na ñëpp te ñooñu ñëpp moo ko la wax li ñu yabal pour ñu jàngale alxuraan ñu rey na kon loolu musul waaye nag musul bu sànni bu dee lu ko neexul day wax ne alhamdulilah ala kulli haal waaw noonu lay sant kon sant des na ko def ci sujjóot di ko def ci julli ndax yonte bi daan julli ba tànk yi neen ba sonn Aysa laaj ko lu tax ngay sonn solo bu toll nii te yàlla jéggal na li yoon jiitoon ci seen bàkkaar li ci muy lépp daal jéggal na mu ne ko afala akoonu abdan shakuura ndax bu ma yàlla defalee loolu lépp yi du ma ko sant boobu ñu xam ne kon julli taxaw dinaa fa di war des na ko def ngir sant sant des na ko def ci koor yonent bi dafa jógee Màkka ñëw Madina fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura mu laaj lu tax ngeen di woor ñu ne ko bis bi léegi bu rëy ci ñun ngir yàlla ci la defal Muusaa nangam ci la ko musale ci ab maanaam mooy Firawna moo tax ñu di ko woor ngir sant yàlla yonent bi ni leen noo leen gën a yee ci Muusaa ba tax mu di ko woor diggal jullit leen dellu ko ndax ñi gënuñ leen yee ci Muusaa kon woor ak cant waaye nag woor sant ci rend dañ ciy sant loolu yi nag moo ci gën a mën a jàpp gën a fonk nii ngir sëriñ moom la ñu digal te fi mu toll nii ku ci dajewoon ak am salaf yi moom li ngeen def bi daal nga jàpp ma wax ne te waxul dëgg sant dañ koy def ci rend ngir sant lépp dana leer incha allah kon li Abu Abdurahmaan daan wax ni julli di sant la woor sant la lépp lu baax looy jëf ngir jëm yàlla ak sant day dugg biir kàddu sant te sax li gën a yéeme sax mooy lii nu sëñ bi digal mooy rend ci gën daa bokk ci sant yi gën ci cant boo demee ci Ibnu Fataa Ibnu Taymiya daanaka moo leen jiitu salaf yi ba muy tafsir fa salli li rabbika wanhar daf koo firee ni lañ ci jublu mooy julli ak rendi rey sarxe mooy li gën a rëy ci lu ñuy jege lu nit di sàkku jege yàlla julli ak rey sarxe ci li gën a rëy ci lu ñuy jege yàlla dafa mel ni dafa jubloo wax ne ko léegi bi ñu la joxee xéwal gu bari bii dañoo bëgg nga taxaw sante nu ñaari xeeti jaamu yàlla yi muy di julli ak di rey fa salli li rabbika wanhar mu ne dafa mel ni da ko jubloo ne ko bi ma la jox xéwal yu mag yi mu indi alkawsar damaa bëgg nga sante nu ñaari sa xeeti sant yi muy julli ak di rey ngir sant ko xéwal yi ma la jox mu delluwaat moom ca biir tafsir boobu wax ni jaamu yàlla gi gën a rëy ci jaamu yàlla yar mooy julli jaamu yàlla gi gën a rëy ci jaamu yàlla alal mooy rey sax mu wax ni yonte bi ndigal loolu ko suñu borom def na ko ndax bari na loolu lu mu daan julli di bari loolu lu muy rey di sax ba ci xàjjatoo daal ak gi mujj ak foofu ci mag rey na ci juróom benn fukki giléem ak ñett ci loxo boobu sax kon rey ngir sax dafa bokk ci ak cant ci yi gën sax la bokk loolu lañ suñu kon vraiment salafi yi kon sax xam ne boo demee ci Ibnul Qayyim dafa am benn téere bu daal tuddee ko Tuhfatul Mawlud bi ahkaam mawlud maanaam téere tudd doom
mu wax ni rend gi ñuy rend doom ji am xar maanaam jaamu yàlla ngi ci maanaam sant yàlla ngi ci ak jot sa bopp ak sarxe ak joxe ak ñoom ci boo amee mbégte bitim bi ngir feeñale ko ak cant ci li la yàlla ba ci tudd ngént xar mi ngay rey ak cant li ci gën a jub ba ci borom xam-xam ñu lii ñi may wax ni ay borom xam-xam salaf yi am nañu ku ñuy wax Muhammad ibn Sa'd al-Husayni nit daf ko laaj ni ko léegi gàtt gi ñuy rey tuddee ko am hadiyu ci ki def aju xiraan mbaa tamattu ndax dafa war wala ngëneel mu tontu ne loolu ngëneel la ci buntu sant yàlla bokk ndax kii def ki aju tamattu ak ki aju xiraan yàlla dana na boole ñaari jaamu yàlla muy aj ak umra ci benn tukki moo tax ñu war a feeñal cant yàlla ci rey hadiyu waaye kii def ifraat ci aj bi nga xam ne ak képp la def kooku du rey kon ba ci hadiyu moom ñuy tudd di ko def ci boo ajee aj bi ñu tudde tamattu mbaa nga def ko ci aj gi ñu tudde xiraan hadiyu moom képp ak cant la ñu ci li la yàlla booleen ñaari xeeti jaamu yàlla ci benn tukki ba tey ba ci moom sax moom Cheikh Ibn Hussein moom dañu ko laaj ñu ko léegi wax nit ki bu fekkee doom dafa àdduna wala mu raw ci fa mu doon jàng ndax am nga droit dajale say xarit di ray am xar ngir si ko sant yàlla mu ne loolu mën na nekk nit ki bu doom ko amee mbaa mu am benn mbégte mag sëñ naa dajale ay xaritam ak xarit doom rey ab gàtt joxe aw ñam ngir sant ko yàlla waaw yii yëpp nag bu dajee ko kon sëriñ bi li may wax toujours ni wenn nit yàlla kuy indi diine gi bees na waaye dégg aw dégg la ñu am bu ko fee déggee woon nag benn say dégg mën a caag mbaa mu ñàkk caag waaye sunna su leer dina ñoom li ñuy def di wax ndax xanaa sëñ bi mënta dem fenn is jumee al xayru fii ittibaay boo jumee al charru fii ittibaay wax na ni yiw lu baax lépp dajal nañ ko ci topp sunna yu bon yëpp ñu dajale ci bidaal ba noppi nag digle loo xam ne bidaal la nekk mënta nekk sunna piir la digle waaye nag sant dafa am lu ciy dimbale nit la ci jëkk mooy nga xam ne xéwal bii yàlla boo ko yëgee ci sa bopp loolu bokk na ci liy dimbale ci war sant ñaareel bi mooy bokk na ci liy dimbale ci sant ngay xool ña lay gis te bañ a xool ñu ko def bu dee alal la xoolal ka nga xam yaa ko ëpp te bañ a xool keneen bu dee ak wér-gu-yaram la gis nga ko xam ne wér bu dee koo xam ne bu dee wàllu xam-xam lu mu mën a doon rek am na ñu la ci yées boo leen xool da nga si moo tax bokk na ci liy dimbale ci sant mooy xool ña ko yées ci loolee mu bëgg a jàppate waaye nag jihaad ak seytaan yi nag bu mën a doon rek nga bàyyi xel seytaan di ko fàttali di ko bàyyi xel dana tax nga mën a sant ndax ginnaaw moom lam doon xas lépp mooy wala tañu ferom saagire day jar rek di sant sax ngir torloo nga xamit ne sant mooy liy téye xéwal gii nga xam ne moo la ko mën a téye loolu bokk na ci liy dimbali na ci muy sant ak di ko ñaan yàlla ndax yonent dafa jàngal moo si mu jamal ni ko del wax saa bu mu ci def ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika del ñaan yàlla mu dimbale la ci di ko fàttali ko dimbale la ci di ko sant dimbale del ñaan yàlla mu dimbale la ci jaamu yàlla jaamu yàlla rafet booy bàyyi xel ni xéwal gii su ma ko sant gi moo koy tey su ma ko santut mën naa réer dana la dimbale ci sant gi ndax ak xéwal saa boo ko sant mën ko ñaan xisab Ibrahima dañ ciy nekk ni Ibrahima de ginnaaw bu mu tegee Ismaïl foofu ci mag dafa ñëw di ko seet si ginnaaw bu Ismaïl takkee soxna ci waajur ko ba mu ñëwee fekk fa seen soxna mu ne ko ana sa borom ko mu ne ko dafa génn pour di rëbb dañ jëfandikoo mu ne ko noonu def mu ne ko fii di ñu ngi bëgg a tee nangam nangam ba mu jàmbatee bàyyi Ibrahima ne ko bu ñëwee nekk na sopp doxul bunt ba mu ñëwee mu ne ko kenn ñëwul fi mu baax bi am na góor bi nangam nangam ñu ngi lay nuyu laaj na ma wax ko nangam mu ne na nga sopp dox bunt mu ne ko kooku sama bàyyi dafa joxe ndigal ci naa la fas daal di koy ci nga xam ne kon lépp sëntu tax na mu joxe ndigal ci ni ko ci ba mu ñëwaatee fekk ba keneen ku baax kam Dakar mu laaj ko ni ko léegi noo def mu ne ko ñu ngi sant bu baax ndax ñun ndawal la ñu lekk di naan soow ñu ànd ndox mu nekk mu ne ko bu ñëwee nee ko na dëgëral doxul bunt bi mu ne ko sama papa dafa joxe ndigal ci naan tey dëgër nga xam ne sant toujours dana dëgëral xew bi waaye ñàkk sant yi dana tax xew bi demee bokk na ci lii dimbali na ci sant yi nga xam ne sant jikkoy suñu borom la jubloo jikkoo jikko yàlla bu fekkee moom nga jubloo jikkoo dana dimbali ci ngay sant ndax yàlla shakoor la shaakir
lahu shaakir wa shakur su doon dafa wax ci alxuraan wa man tatawwa'a xayran fa inna allaha shaakirun alim dafa wax ni képp koo xam ne coobare wu def lu baax ne yàlla shaakir la alim dellu wax ni wallahu shakur halim delluwaat di wax ni inna allaha ghafurun shakur ci sourate Shura santu yàlla nag ni muy sant ak jaamam lu ci ëpp ñaar tuuti ngay def su ñëw tooy lu ci ëpp da ngay def tuuti mu fay lu bari ndax bokk na ci yàlla shakur tuuti ngay def mu fay lu bari adduna dinaa dafa aw yamukaay te yamukaay bi dañuy gudd gudd nit gën koo gàtt te li nga fi jëf nu mu toll mu fay la aljanna joo xam ne xaaj dina fi abadan kon yàlla shakur mooy loolu def daf koy fula loolu mooy activité naka noonu lu néew da ko def mu sant tabal la ci aljanna ndax ni ma waxee ne yan télévision nee na dafa am ku mar ba fekk ab teen mu jël aw botam tànk ndox naan bu noppi geestu gis ab xaj bi mëq bàq ngir mar ñaar xaj bi di mooy gar ma ko gar daal di delluwaat takkaat ba bi dugg ci teen bi génnee ndox jox ko xaj mu naan ba mu màndee suñu borom sant jëfam bi tabal ko ci aljanna naa mosi def sax lu baax la ñuy waaye yàlla mooy shakur mooy shaakir lépp loo def ci tuuti da lay fay lu bari loolu mooy shakur bokk na ci sant yi nga yëg ci sa xol ni sant yàlla lii su ma ko santee du ko amal benn njëriñ su ma ko sant du ko wàññi dara nga yëg ko ci sa xol loolu ci cant la wa man shakara fa innamaa yashkuru li nafsihi sant bopp la si waaye wa man kafara fa inna llaaha ganiyyun moo tax am na benn yoon bu Muusaa ni yàlla nu ma lay sant ndax ginnaaw sant li nga ma defal ba ma la cee sant su ma la santee cant boobu ak cant ci waa nga sant gi ma la sant képp ci woon mu ne ko xam gi nga xam ne boo ma santee cant gii lii ma la defal ba nga di ma sant cant képp xéw du ko mu war a sant xam gi nga xam ne képp doon di sant waaw yëg nga yëg ne bi ma la defalee xéw nga sant ko cant boobu xéw du ko def doo ci war a sant yëg-yëg boobu rek mu ne ko loolu doy na ak cant kon loolu mooy li aju ci sant sunu borom ak xeet bi ñu koy def muy des na ko def ci sujjóot des na ko def ci julli des na ko def ci koor des na ko def ci rendi sarxe ko ngir jublu ci sant kon ñeenti xeet cant yi doo sax ci sunu si